boo déggee wax ji lépp day mel ni Sénégal 24 mars 2024 la juddu te dafa am lu ko jiitu lu bëree bëri moom nañ suñu bopp 1960 noo ngi commencé 7 mars 1963 avec après le référendum de Senghor il devient président de la République buur et bumi fa la présidence commencé ba ñu agsi ci 1er avril 2000 Ablaye Wade jël nguur gi 25 mars 2012 Macky ñëw 24 mars 2024 Diomaye ñëw man jàpp naa ni mënumaa tëj sama bopp ci téeméeri fan bàyyi ñaar fukki at ak ñeent yoo xam ne ya ko jiitu li xew ci réew mi li ci xew man boog ak li ma xam ak ni réew mi mel ak ñii niñ ko jote Sénégal war nañ koo xam ñii fi nekk tey yàlla teg réew mi ci seen loxo man réew lañ jot te li tax ma koy wax dinaa leen ko wax fa ma koy tàmbalee mooy 1er avril 2000 dana am nag ñuy wax naan nee nañu dama bañ Ablaye Wade dama bañ Macky Sall dama bañ Idrissa Seck loolu ay at dégg naa ko saaga lu ne heureusement d'ailleurs du ma lire commande dañ ma koy wax rek ma di yëgal nit ñi ne man duma bañ nit julli laa teg sans bopp te ñooñu ce sont des concitoyens noo bokk réew mi mënuma leen a bañ laaye n'habite pas mon cœur waaye nag aw doxalin moom bu rafetul rek duma ko rafetlu li ma booleeg ñoom lépp mooy doxalin bu ma jàpp ne ñaaw na te li tax ma mën naa ko wax le 11 mars 2000 ñu teg ci une semaine muy 19 mars samedi Sud Quotidien bind naa ci contribution maa ngi ko tuddee malgré tout nous voterons pour le diable parce que booba ci diggante deuxième tour bi Ablaye Wade ñi ngi ko fi yekk lu mel ni xeme aventurier incendiaire dana taal dëkk bi dana nangam li ñu doon wax Ousmane Sonko lépp rek Soleil rajo Sénégal et cetera lu ñu ko yëkkul amul pour ragal tiital nit ñi pour ñu bañ ko woteel deuxième tour foofa laa bind malgré tout nous voterons pour le diable le 11 décembre 2000 booba ñamay saaga kenn gisu leen ñu fal ko ma ànd ak moom bien que amoon ay réserve ci candidature am parce que Ablaye Wade dama ko topp pas à pas ñaar fukki at ak juróom-benn opposition yi mu def déet du ñaar fukki at ak juróom-benn dama ciy dindi ñett wala ñeent yi nga xam ne dugg na ko ci li ñu tuddee gouvernement majorité élargie boobu du Diouf Wade n'a pas fait 26 ans d'opposition au maximum il en a fait 22 donc topp naa ko août 1974 ba mu tegee partem dem Mogadiscio fekk fa président de la République wax Moustapha Niasse mu boole koog moom mu ne Senghor daa bëgg a wut parti politique Senghor nee na booba dafa bëggoon rek def ci man kii pour ma def ko ministre waaye gëmu ko woon Senghor nee ma ne ko amul du problème dans la boole ak collègue ñooñi mu ñëw defu parti tuddee ko parti démocratique sénégalais tuddee ko parti de contribution donc ma koy suivre am na yu ma seetoon ci moom yenn yoo xam ne doyuma woon waaye en 2000 li tubaab naan c'était l'homme de la situation moo fi sësoon parce que booba socialiste def ñeent fukki at war nañoo dem donc ma ànd ak moom ba ma demee ba juróom weer juróom benn juróom ñaar ba
ba fukki weer ma continuer di ko défendre ak gars yi lu ne ñu wekk ko ma gis ne jéego yi muy tekkat mi ngi fàttali loolee mu doon jéeñ parti socialiste te ne woon bu ñëwee loolu dana fi jóge di ko def benn par benn li tubaab di wax alerté may bind di ko def naan déet monsieur le président waxoo woon loolu monsieur le président waxoo woon loolu ba ma demee nag ba ma gis li ma gën a bañ ci politique mooy transhumance mu jël ñoo xam ne ñii évidemment yéen ay gone ngeen ñu bari booba peut-être kii wuñu maara day tali li ñu def ci parti socialiste mu di leen dalal di leen dugal ci parti bi di leen nommer ci ay poste de responsabilité yu am solo ma ni kii ma xëy bind beneen contribution je romps définitivement avec l'alternance à partir de ce moment nag lu baax ma wax ko safaan ba ma wax ko ba nu àgg 2012 li tax ma leen koy wax dafa am benn waay bu ma dégg dem bërki dem bi ci débat du ma tudd télévision ba dafa am débat yi ñeenti nit dafa ci am ñi ma tuddee ay manipulateurs ñoo xam d'abord maa ngi ko jégalu ñu ma jàpp ne dañuy wax waaye la ñuy wax xamuñu ci dara li tubaab di wax ignorant am du jeex du xaaj ñi ci des c'est des manipulateurs dañuy xam waaye dañuy bàyyi dëgg dem ca fen ñi ci des dañoo nekkoon ak Macky Sall ak li ngeen xam li may wax du lu may fent lépp lu ma wax mën ngeen koo vérifier dans les documents publics du ngeen dégg nit ñi leen yaa waxoon lii du loolu saaga rek la ñuy def donc ñoom dañu xam ni 2 avril 2012 ba Macky toogee ba 24 mars 2024 amu ci kenn koo xam ne ki saytu nañ la kenn ci ñoom te ñëpp léegi leer nañu leen ñooñu li ñu leen dénk niñ ko yore woon te xam nañ ni ñii fi toog lii ñu wax bu ñu ko defee ayam ñu bëgg a divertir nit ñi kooku beneen catégorie la beneen catégorie mooy ñoo xam ni xëyuñu gontul seen lamiñ rek la ñu yor di wër di taggaatee ka nangam ca loola la ñuy dund ñooñu bu ñu sañoon aussi ñii fi nekk la ñu bëgg duñ ko am danaa leen préciser nag ñëwuma fi pour défendre Ousmane Sonko waaye nag je l'ai accompagné depuis le 29 août 2016 bi nga xamee ni bii Macky Sall jël na décision bu garaaw a garaaw radier ko de la fonction publique par un décret manifestement illégal xam naa ni du na am jot bu na amee jot dem dans les détails bu ngeen ma laajee je ne suis spécialiste de rien du tout mais je vous donnerai la preuve que le décret qui radiait Ousmane Sonko était manifestement illégal te ci dama ko teg ci ay kayit booba la seet je n'aime pas les justices pas seulement fekk na it am lu ma gis ci moom dégg ko ci moom daawuma ko dégg ci politiciens yu bari daawuma ko gis ci politiciens yu bari ma ni xale bii dinaa ko bàyyi xel keroog bañ ko révoqué mu teg ci ñaar wala ñetti fan def conférence bopp dama dem ca conférence ba ma déggee ba mu wax la mu wax dama ne kii de il raconte des histoires kii li muy wax amul parce que nag man yàgg naa ci landerneau politique am naa ci plus de 40 ans am na lu ma xam Sénégal am na ñu ma xam Sénégal ña nga xam ne moo ñoom ñoo bokk fañ doon liggéey la mu ne noonee la fa nekke woon wax dëgg yàlla keroog gëmuma ko ma ni xale bi daal il raconte des histoires yàlla mi dara tëwul une semaine après kenn ci ñoom wooma su ma jumul Birame Souleye lay doon wala El Hadj Malick ne ma tonton moo di ma ne mu ni ñu ngi jégalu
di la woote amuñu ndigal ci sa téléphone waaye sa benn xarit moo na ko jox Sonko nee na bu sañoon daf lay seet si ma ni ko loolu dinaa ci kontaan nu jàpp bis muy talaata ñu fekk ma sama kër cité Fadia ba ma leen dalalee ba pare dama ne ko yow sa conférence ba fekke naa ko waaye wax nga fa wax joo xam ne ji xaw na ma nu mu tuddati ndax man nga caa dellu mu dellu ca mu ne ma tonton li may wax bu la neexee gëm bu la naqaree gëm waaye man sama biir duma ci dugal lu léwut ak sama biiru njaboot duma ci dugal lu léwut mukk ci àddina bu la neexee gëm bu la neexul bañ yëmoo je ne rentre pas dans les détails et après comme j'ai beaucoup de connaissances xam naa ñu ko xam am naa ancien élèves yoo xam ne ñu ngi fu ne vraiment am na ay relation ay man laaj a laaj te di ko déglu am ci moom yaakaar ànd ak moom je ne le cache pas je vais continuer de les accompagner fekk yoon wi nga xam ni moom lañu ma ne ak engagement yi ñu jëloon ne bu ñu leen joxeen réew mi dañ ko def yoon wooye bu ñu continuer jaar ca danaa wii di leen jàppale waaye bis bu ñu ko jàddee na ma defoon ak Abdoulaye Wade dinaa ko def ak ñoom loolu moo ko yéen ngeen dégg waa presse bis bu defee ni Macky Sall daan def Abdoulaye waxuma def ko rek fukki Macky Sall bu ma gisee mu def te ñett bu boobaa sax man danaa seetal sama bopp donc je ne suis l'inconditionnel de personne mais ces gens-là je les accompagne encore waaye nag je ne suis pas venu pour le défendre je suis venu parler du pays donc 19 mars 2000 Abdoulaye Wade ñëw def li mu def wax naa leen li tax ma bàyyi mais bi ma ko toppee loolu na ko Sénégal ma ne maa ko wax fii mu ne Ousmane Moussa Ba mag la waaye nag day mag mu réew boole ca coxor jàpp leen ko maa ko wax dama mu di mag la mu réew boole ca ko coxor dafa soxor bañ Ousmane Sonko ba taal défendre Ousmane Sonko je défends la vérité waaw comme nee na Ousmane Sonko day fen ana moom tuuti rek ci 94 milliards yi nee na ca foofale la day fene moo won leen fi tuuti ndax danaa ko gis waay kooku moom il faut que ma jàngal leen affaire des 94 milliards fa la njëkk ne day fen day génn li ñu tuddee devoir de réserve li ñu sukkandiku ba dàqu ko day fen 94 milliards yi Mamour Diallo yi ba mu ko defee Ousmane Sonko da ko yóbbu procureur mu yóbbu ko ci juge d'instruction juge d'instruction yor koy weer defu ko mu ñëw mu ne ko amuloo sañ-sañ porté plainte foofu mu yóbbu ko nag 94 milliards dem day fen déglu leen li nag wax l'OFNAC a déposé entre les mains du chef de l'État ses rapports nangam nangam etc. Dans sa plainte déposée le 10 avril 2018 à l'office, Ousmane Sonko évoquait des faits supposés de transactions immobilières irrégulières et de détournement de deniers publics portant sur un montant de 94 milliards et quelques. Après avoir mené ces investigations, l'OFNAC a relevé des entorses à la procédure régulière, entorses qui pourraient penser à une volonté inavouée de fonctionnaires concernés de tirer le maximum de profit de nangam nangam ak i nangam ma wax leen nag li ñu gën a wax nag
madame Seynabou Ndiaye Diakhaté booba mooy présidente moo remplacé Nafi Ngom Keïta madame Seynabou Ndiaye Diakhaté et ses collègues estiment que les infractions suivantes étaient retenues contre monsieur Mamour Diallo présidente OFNAC ak ñi mandal nee nañu retenir nañu infraction yi contre Mamour Diallo déglu leen de association de malfaiteurs fait prévu et réprimé par les articles 238 à 240 du code pénal jeexut de escroquerie portant sur des deniers publics fait prévu et réprimé par les articles 152 à 154 du code pénal jeexut de tentative d'escroquerie portant sur des deniers publics complicité d'escroquerie portant sur les dossiers politiques. Voilà ce que l'OFNAC a dit à propos des 94 milliards. Ousmane Sonko fenn mu ni ca loolu lañ jaar ba waaw léegi day kii devoir de réserve daanaka amatul solo ma wax leen ko vous jeune reporter devoir de réserve boo nekkee ci béréb am na yoo xam ne c'est des secrets war a ko génne waaye dafa am ay loi yu teg ay convention des Nations Unies pour la lutte contre la corruption convention de l'unité africaine pour le même objet protocole de la CEDEAO même objet également lutte contre la corruption code de transparence de l'UEMOA qui a demandé à tous ses membres de ñu dugal code de transparence boobu nañ ko dugal ci seen loi interne seen loi bopp le 27 décembre 2012 ñu wote loi portant code de transparence dans la gestion des finances publiques maa ngeeg loi bi waaye mënuma leen ca wax lépp waaye xam ngeen lu ñu ca wax la ko jiitu constitution dafa insister les citoyens ont droit à l'information sunu xaalis bi nu ne nu daj ko ci fu nuy dugg nañ ko war a xam at mu jot loi bi dafa wax ni fi budget bi toll ak yépp fañ ko jaaral yépp état bi da ko war a expliquer peuple bi danoo war a xam constitution loolu la wax danoo war a xam convention yii ma leen wax ñoom ñëpp dañu insister sur la nécessité pour les citoyens de comprendre